auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. fooy mën a nekk ñoo ngi lay ziar di lay ñaanal jàmm gudd fan wér xéewalu yaar defar àddina ak àllaaxira rawatina nag ñu abonné ci Daaru Salaam Chifaou. xam naa tey moom dañuy waxtaan ci lu am njëriñ muy naajo doomu naajo la ñuy waxtaan di ziar bu baax na di wax ne Daaru Salaam Chifaou dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defe jiku fa nga dem defe jiku fa. ginnaaw loolu nag ñuy siyaar ñu baax ku mel ni maître Fall ñoo ngi koy siyaar di ko ñaanal gudd fan ak wér ak mboolem njaboot gi rek di ko ñaanal Anta Saw soxna Anta Saw France di ko ñaanal moom gudd fan ak wér ak mboolem njaboot gi rek soxna Anta Saw ñoo ngi koy siyaar baax di leen ñaanal defar àddina ak àllaaxira di wax ne nag naajo muy garab gu am njëriñ bari njëriñ lool foo takk njëriñ li passé na ko ndax naajo mi moo jiitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naajo mi ngi saxoon ci benn dëkk bu ñuy wax Ninuwaa nag fa la yonente yàlla Yunus ibnu Matay nekkoon. Yunus ibnu Matay mi nag moom moo gàddaayoon te mu ndigal dugg ci biir gaal ga ñu sànni ko ci biir ndox ma jën wann ko muy ñetti lëndëm ya ak lëndëmu géej ga suñ borom ni jën yu kooku de bu ko wann demal nga génn ko ca tefes ga ba mu ko génnee ci tefes ga nag moom jën wa moo mel ni nag liirub ginaar buy door a toj moom yonte yàlla Yunus ibnu Matay mu nekk fa nag yàlla fa la ko saxal naajo fa la ko saxal garabu naajo nga xam ne bu guddee nag ci naajo ko ci la keru naajo ko ci lay sàngu bu bëccëgee tamit keru naajo ko ci la koy moo koy keral ba mu nekkaat di njaay door ma delluwaat ci dëkk boobu am na ñu delluwaat na ci dëkk ma am na ñu delluwaat fa waaye xamaa loolu histoire bu day gudd dañ ko yemale foofu. waaye naaju daal lu bari njariñ la lu bari ferñeent la ndax am na calcium am na phosphore am na potassium am na zinc am na magnésium kon naajo lim boole bari na trop. naajo nag maanaam ku koy jëfandikoo doo seere wax nañ ne doo seere. naajo baax na tamit ci infection rénale ku koy jëfandikoo suñ borom mën na la suturaal ci loolu doo ko am. naajo tamit baax na ci prostate baax na ci mais boobu grain bi ngay jël nga def ko sunguf nga tibb ko bu ndaw tàngal loxoom tàng nga sotti ci nga koy jëfandikoo ko baax na ci dara ci prostate trop. naajo tamit en même temps anti cancer la ku koy jël moom ñam bi suñ borom mën na la sutura ci cancer bu doo ko amee ak cancer bu mën doon. naajo mi tamit lu am énergie la énergie lu ko bari la sax la ndax naajo bu ko nit kiy jël daal day am énergie moo tax baax na ci nit ñi di ko jël ñu ñàkk énergie buñ koy jël dañuy am énergie boobu nag ñam wi la. am daa naajo ku koy lekk tamit day xeex ak diw gu bon googu ñuy wax cholestérol kon képp koy jël tamit suñ borom diw googu tamit mooy waral ay lu mel ni ay tistak yu ma xamul yooyu te képp ku koy jëfandikoo suñ borom mën na laa sutural ba doo am diw gu bon googu nekk sa yaram ñuy wax cholestérol loo ko amee. naajo tamit li tax mu gën a baax ba tey naajo day wàcc tension képp ku sa tension di yéeg boo dee jël naajo lu bari dana dañ ci kàttanu suñ borom tabaaraka wa taala. naajo nag baax na ci saan waaye kooku grain bi ngay jël nga koy jël par juróom-ñaari doom wala juróomi doom par bis boo ko dee jël ci kàttanu suñu borom kooku mën nga ko wan noonu sax moom incha allah bi baax na ci saan trop. baax na tamit ci bépp infection boo xam day laal saw moom naajo bépp infection boo xam day laal ci wàllu saw rek ndax poftan bi war a saw mi bi yore turukaay ndox bi daf koy dimbali am daal dama ñuy wax ne day leen naan lu bari ndax naan lu bari day baax ci doomu aadama bi trop
waaye moom naajo mi baax na ci loolu képp kuy jëfandikoo daal suñ borom dina la suturaal ba doo am infection yooyu di laal wàllu poftan bi nga xam ne mooy andi jafe-jafe ki ni muy am wàllu tuuru ndox. kon daal naajo liñ ci mën a wax bari na ndax garab buñ la waxee ne baax na ci saan, baax na ci cholestérol, day jox nit ki énergie, anti cancer la, anti prostate la, lu ci baax la sax moom benn garab gënu ko baax ci prostate. ku ko jël tamit doo seere, baax na tamit ba tey ci infection rénale. kon naajo dajale na njëriñ yëpp daanaka presque ci doomu aadama te da koy faj yi ñu wax yëpp képp kuy jëfandikoo naajo rek ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala te xam yoon wi ngay jaar bu jëfandikoo ko nag da koy dindi. waaye bu dee doom bi moom moo gën a gaaw ci saan, bu dee doom bi tamit baax na ci bépp infection buy laal saw. kon ñu taw garab tamit buñ la waxee ne am na calcium, am na phosphore, am na potassium, am na zinc, am na magnésium, kooku garab la bu yéeme. kon naajo ngoog mu lañu andi leen tey di wax ne nag di ñaanal baax a baax waa waaye man nekk rek ñoo leen di ziar baax di leen ñaanal defar àdduna ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.